Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ñu ngi amane mbekté tay déllu ci andat ak Serigne Bassirou Ahmadou mbokk yi ngeen xam ko mu yëngu ci waluk ñaan pajum ciosan itam ak ad ak lepp lu ci aju fokk na yag ngeen ko déglu du jar ñuy déllu ci wat xagn na di leen xamlé ak kan moy Bassirou Ahmadou waye tay rek dañu déllu ci and ak mom nak ci waxtanam solo xamni mom Serigne Bassirou Ahmadou fasiyene nako baxé bokki auditeur yi nga xamni ñu ngi ñuy déglu kon xamna rek ba lañuy dugg ci waxtanu kon dañ ko jox mu nuyo ak auditeur yi ñu déglu so defé nak ñu daldi tab ci waxtan wi Serigne Bassirou kon auditeur yaang lay déglu bismillah Bismillah min sa rabbi bismillah rahman rahim ay neew bokki julli ci jital Serigne Muntaka nak fi yalla yagal Serigne Abdou Karim sama xal jerejeuf Serigne Bassirou Ahmadou kon xamna ni fatali ni mom Serigne Bassirou Ahmadou nak yeen mbokki koy deg te soxla ko mi ngi nek fi ci Touba Ndamatou ci table Cheikh Wade wala itam fi ñu wax rek daare ci sa fal bo fa ñewé fo laacte rek keur Serigne Bassirou Ahmadou juman lako wala nga woko ci 77 125 40 81 wala 76 699 45 41 tay nak dañu fassiyene waxtane ak mom ponk yu gatt ta am solo bokku na ci mbir mo xamni Serigne Bassirou def ko geussu indil ko askan wi ndax yek na ni askan yu soxla won nañ ko lol bokku na ci yoyu benn bi ñu ñëk muy ligëm ci walu ngor mbokk yi Serigne Bassirou Ahmadou nak ginaaw bi ñu ko gëjé dégg nak lepp mi ngi won ci all bi doon geustu ci ligëm ci walu xop ak ci walu ren ak lu ci aju yalla def na geussu ya matna dik na nak indil na len garab gu efficace ko xamni kep ko xamni am nga jafé jafé ci sa biir neegu sey muy neew katan ak lu ci aju inshallah rabbi garab gi nga xam mom la tuddé légui bo jokk ak mom jël ko ci katunu yalla di nga takaliko ak nga xam momu jafé jafé new carton ci sa kawlal kon xamna dañ koy jox rek suko defé mu léral ñu garab gi nga xamni tay mom la geustu indil ko bokki ñi déglu nga xamni mom lañuy wax légui nan nga ñu mëna faram faccé lan moko taxa juk ci doom adam bi ak kiko jël lan ak lan la ko mëna indi wa ablay wa légui mom ñi xamni ñom la mëna jariñ moy nga xamni jiddu walé wul télé ki nga xamni dañ ko tak xala wala mu mënon mënatul dara wala mu man wante limu man teyut wa manam dal su waré sey 10 ben lay sey wala 30 secondes bob mom legi mo ci gaw nga xamni buy jeuflante ak soxna si ñaari minute ben rek mu gawa doyal beugutu ci dara wala bu nek sa 12 ba di sangu man nay ak bopam wante bu ñewé ba jup soxna si wala mu commencé sey day wacc ndax sidi ñomatul doole mu yaakar dañ ko liggey xam na ngay dekkul nan man dal suma nekul si soxna si nak sama bopa suma timé son suma commencé rek sama walu day wacc ndax dañ ma liggey non man na bañ nek liggey sidi be de am sidi bi bu de manam bo nekké fenn bo ne sa 12 bi wala di sangu wala xam nga defa da ngay sa bop wala suba tel gi yeug bu ndaw kuy dog di yow wala nga yakani li man na dara wante nak fofu mo wara jaar ci kanamu soxna si nak fofu nak dole ko fay duggal dole joj nak legi mom lay manki ba da nga nan man dañ ma liggey manon na fe me suma ñew ci soxna si dañ ma tak xala wala dañ ma def dar bu mënuma sey fek du lol febar la lol moy new kat dang ko new mais dama go ba jexal ko nak bis boko jexale mom do yëkëti dat moy tele complètement nga xamni bo nekké ci 12 bi ak bo yewoo do yëk dara bobu tamit bi legi boko jëlé ñetti fan coucou puce ma clara ci lo nek may ni re nam na la ma la raw yo ndax nga sañ sen wa gisu yaangi tak ko yakku ta gis ni jappale la rek wa gis nga ni da nga def wa gis nga kontan na relax lay ma ci bi wa d'accord ci kanam wa jank lo len def dal ma ko sama vocal bi sax mayo ma egal ko yow nga eppal nga jël sa bop rek ngay ndirou bay ndep rek yow ko whatsapp yow de xam nga ki la nga ko wara laaj fu mu joge kay fu joge lolo jarala yow hay bonne question fi mu joge yeen may laaj xam ngeen sama ciawarte gi xam ngeen fi mu joge sama bon gosse bi amadou ha xali bi dal te ma contane ci mom ndax daf may teul ti ma yekati ba ma yaakaar yu may tek ci souf ah surtout akhda la long tay xali bu gour bi di ma pamte di ma jaxasse di ma vibrer may melni telephone man dal ma contante ki gis nga gour tay bandi mamu tiaga yow dal ya ma man yow dal sa nga dem def sa lu bon ñew tok di ka netali wayo tax nga ñak ko jom yow amo jom de amo rusukay man jomina yow ya am fit capable man sama fit bañ nam teuf teuf lan mo la jalal li ci aduna est ce ya nga xalat na jigen nga te euleuk da nga wara am ci keur am say do yow mom may ma sama jam may wax nga ma teuf teuf sa fit bu dawe nga dakka ko yow mom ngay jay seytane nan may onjib lah min seytane rek ma bu ngeen yam xam nga lalla ku newul ci bu guddu bi ya nga ci bu gatt bi te fi la ko waxe bu len mo yobbu khalas waxuma la nak revue de presse capable dal baxul ci xalé wax deug man ma bañ xalé bu capable vulgaire
yo lolo la dal jiko ngay ñamax ñamax non kesse ah ma yey nak ndaysan yag la ko def dama ko yeerum ko yeni wa ma woy fi de la ko waxe plein ma indil ben rira ngon nak nang ko fi gas bam ko dal di koy sul bayina may diek bu bax len je t'aime trop essam bi dama yakamti yone ñu may ma la nak nga nek sama jëbar être la mère de mes enfants lolu daf may neex mais bon malheureusement ay millions mo koy def dama essam bi yeur go xaliss ay sax mo gëna for ay millions man bëgg na la ba paré te kenn mënu ci tax c'est l'amour de mon vie sans yo de mon nek billahi sans yo xol je suis rien dans la vie je t'aime merci c'est mon fils oui mon tay nak ñu bëgg defal lu neex yo sa bi yu ak say surprise xam la la bëgg ma bayima sa bop rek tay dug ci toilette bi ñeu nek ak yow dama bëgg santé tay dama mëna fo dama bëgg bay ci xani wi xol ma ci bot ni ma xamé fo kene sa dëgg nga nek ni eh attends oui ma xara eh defal dank yow ma la bëgg sama xol eh mon yoy café moko dé mon je t'aime pas pour le besoin sexuel nekuma ak yow pour yoy man dama la bëgg tak nga nek suma yaay doom mais je suis pas avec toi pour ay ay affaire oui ma bi ha wa la attends je te parle attends xol ma wa xol ma xol ma xol ma wax la xol ma wax la way wa xol ma s'il te plaît xol ma wax la xol ma dama la ko ñaan xol ma dama lon toñ ba dama lay toñ wayo kay fi way dama lay toñ wayo to bay li ngay def dama sa problème non parce que pour moi je suis pas avec toi pour ça oui moi et toi moi on t'aime non est-ce que moi l'eau le fond est petit s'il te plaît bouge café avec moi l'eau eh oui moi tiens ça là demain vous allez t'as Rema eh Rema là là Rema moi yo eh non trop ah ma dox lo ba sonu
Oui, c'est normal. Mais tu es une glace, vraiment, n'y a qu'une trop. Oui, ma, eh bé, vous l'avez que ça m'a dit, l'idée. Je ne sais pas si je suis en train de mettre. Voilà. Vous l'avez trop. Ok. Tant qu'il soit là. Ouais, mais... Baby, ma. Chez vous, fille. Je ne sais pas. Tu es à l'aise? Oui, bien sûr. Voilà. Mais nak ak ci classement neex na tay ak affaire yi je suis beaucoup aimé so contane rek neex na c'est normal am nga suma nek yow fakh ma contane voilà mais sinon yang saf ni instant bi lan lay saf ni yow voilà rek da nga nobaté ba yi xora rek da man xam nga moma jaxal journée nous me tok te dam sama xel bi day nek ci yow tout temps mais bébé c'est je te jure billahi walay man mi sama xel day nek ci yow bima la xamé ba légui gisso sama xarit yi légui nenañ bayina len non nenañ légui yow mom chaque seconde wa gis nga chaque seconde je pense à toi xamna lan mais quand même yaangi mo ni wa s'il te plaît fais-moi un petit massage japp ci rek yaram bi wa bax na ñu Oui. La princesse, comment tu vas? Okay. Assis. Bonjour. Bonjour. Mmh. Ça va? Et bien. Bonjour. Et toi? Bon, ça va. Tu vas bien? Ouais, je vais bien, alhamdoulilah. Et ta journée? Comme ça, ton rouet. Moi, t'as mon rouet. Moi, t'as mon rouet. Y'a une nice. Quoi, Mister? T'es bien cool. Ma première dame? Wesh. Tu as fait blanc. Tu sais que c'est blanc, c'est ça? Je vais te dire. Bah, Nadal. Mais non, mon nom. C'est vrai? Non, je ne sais pas. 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 Tu es quoi? Oui, c'est normal. Je ne sais pas. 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 Ce que tu as fait? Oui, je vais le faire. C'est bon. Mais tu vois ce que tu as fait? Je vais te faire. Je veux que tu ne laisses pas les gens qui sont là. C'est grave, je vais le faire. C'est bon. C'est bon. Ce que tu as fait? Oui, c'est bon. Je vais te dire ce que je veux dire. C'est bon. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Oui, moi. Voilà, mais tu sais quoi, Bé? Oui. J'ai trop envie de goûter à tes lèvres aujourd'hui. Le plaisir me rend dingue. Et ta peau si fragile. Je ne vois pas. Mais j'ai trop envie de toi. Envie de mec? De faire l'amour, bien sûr. Eh, hey. Mais eh, hey. Mais toi aussi. Eh, qui est-ce que j'en ai marre. Dama sonne ti fon raay. Lan la? Dama soxla sama bop. Quelles sont ces manières là? En plus tu oses me gifler. Mais man je rêve ou quoi? Yo, tu te fous de ma gueule? Yo, man ma jox la sama bop. Ñaati yon ma lay wax xawma goor. Ma jël sama virginité. Lo xamantene lool la yor lu gëna sét ci monde ma jox lako man gisuma benn goor bima jaral may joxe sama bop lo ma mu dégluma ah kon yow li ngay jëndal ay accessoires ay dal yeek yoy non motax nga fogg ni dama lay jox sama bop man sama bop duma ko jox kenn légui ma jox la sama bop sama am jëkkeur dal la may wax lan la may wax man duma jigen yoy est ce que yaay deg li ma lay bu fekke lolou nga soxla nga dem wuti jiko cibuci man sama bop la am te que ça soit la première et la dernière fois nga makoy est ce que yaay deg bu baax fala yem ak yow ñak jom bi nga doon nga xersata wat taxal
bayma la wax taxawal s'il te plaît taxawal je t'explique yow da nga amati loy wax wala da nga ma bëgg violé da nga may violé wa mais degluma eh ak tan fi yalla mi roki s'il te plaît bay so mère rek di la so mère di la ko peul degluma je fais partie des hommes les plus heureux du monde est ce xam nga lolou je sais que maintenant tu fais partie des femmes de valeur yow jigen gënou la gis nga tay soma joxone sa bop tay doto ko defati ila yawmidin laj ma gel ni ma jox sen bop rendi djegi la xam rendi djegi soma joxone sa bop tay suñu relation mak yow tay fi lay jexé abadan dayman mais won nga ne ma jigen bu am dignité nga jigen bu am fulla nga jigen bu xam sa valeur nga bébé tu seras la mère de mes enfants ndax man duma dem gis jigen bu amul ndaw mané dama xey tak ben goddu ko def yo yakar na ni da ngay fo quoi est-ce que neko di dé c'était juste un test dama don tester oui ma tay mom mo la andil surprise bu graw mo xamné yow musul ko xalat sa life ken mom dina la jox surprise bu j'aime pas les surprises oui ma je sais xamna lolu alors c'est quoi ah oui moi avant lolu sax dama saf saw yone bi yep xam nga amu tayas be ge mo beug dem sawi après mo ñew wax ak yow allez vas-y d'accord sa bop bu reey bi yow amo lo may wax luddul ay joxe sa bop mais yang may titre instant non bu titre non darul titre instant xol sama xol bi numuy def titre nga ma non grawul c'était juste un test xam nga te gëna la japp bës ni ki tay bi yow xam nga di man li la am jigen amul luddul bop il faut la garder il faut garder ta virginité ay way mais buma defati non grawul dotul amati man de dama yakaruna ñak na la sax non du tout tu es mon ado aussi ay way bi me xali bi ni di joy ni tamit mom ko ñu fatima cissé la dé eh mu nan day joy gudé beccëk kèn du am jamm boy bi su commencé joy non dégg kèn du am jamm est ce nekku ñun diko door tamit musuma la bëgg ndax li je suis pas avec toi pour le sexe dama la bëgg te yalla tax dama bëgg nga nek sama yaay dom du li motax ma nek ak yow yow lan la yow tax nga ñak fayda di leng leng bo ñëw di jaay affaire sañ sa jaay ta kon yow do goor yo da nga febar lan moy sa problème chaque fois buma ñëwé lén téléphone restaurant jënd cadeau joxé man dama dox ci lolu lan moy sa problème lolu la bëgg xam nga may saf lo may saf ni la xam yow sakan bi lan nga may saf lan nga bëgg xamal lan la bëgg duma fi bouger met té man lima bëgg defoko eh dégluma soit sama digënté ak yow day jéx
bo febaré nak dama lay faj légui defal nank ni bëgg na la ko defal lo da nga bëgg lo la bëgg day am bénn condition xamuma ñu demal nga broche après bo ñëw lu bëgg ma defal ko am problème waay deug la kay broche bi lan la koy doy broche bu magget bi luñu utiliser ba paré joxoma broche bu bess tak nga may jox broche buñu utiliser wala dañ séna xassay dal ok bu bess mi ngi kam nga dafo gis nga ni nga tanne brosse bu bess bi baye bu magget bi non le bepp goor di tanne une femme avec sa virginité te goor bu bo jox sa bop ndax top banexam bis dina ñew mu tak benen jigen bu teewon bopam ndax sam dignitem la virginité c'est comme l'honneur. Ça ne sert qu'une seule fois. Une seule. Ndaw. Ben yon lako jigen di am ci adunaam. Kon lu mata sam la. Jigen bu nek. Warna sam wayam ba mu rafet. Ngir euleuk ay domam. Defet bi gëna triste ci aduna. Moy bi wacc ba sa ay seut. Ak say dom. Je te conseille de bien garder ta virginité entre tes jambes. Un jour viendra. Elle sera le meilleur cadeau que tu pourras donner à maman. Mais je t'aime. Je ne suis pas avec toi pour ça. Je ne peux pas te dire. Demande que ça se yale. T'inquiète. Balma. Balma, demande que ça se yale. Balma. Demande que ça se yale. Je sais. Jank wa Clara namuna la ça va gignan la gis mangi rek wa li nan la ni say tiarax an sa perruque ak say jaaru lo xewle wa nga so sa semi ci 39 ni melni kana yow la moy sa problème gawe mo way buñ mo def li Subhanallah. Ambe. Elena. Kan mo la wara eumbal? La kenen kan mo may eumbal kudul amudu. Fala joge ni legi may wax ak mom. Mu toroxal ma. Ni ma gennal ci biti. Nga wëri ci sa baye doom té man xawma kenn ku dul am musuma sék ak benen goor ku dul mo tay li la may wax amadou kan moy amadou moy sama copain musicien yow lu la jaral li ci adina
lu la jara yak sa life ak fi rew mi tollu ni yow jigen ken dakhula ci adina nga yak sa bop melni ku nek ci promotion ni ndax lan gor yak sa aduna yaay yakale sa aduna tay lu ko fi jaar lu ko fi jaar way nak grawul fompal say rongal ndax ko gis ci aduna rek amna lu ko yalla mo ñala muy natu aduna ku nek lay dal te bo gëme yalla di nga gëm natu aduna dama bëgg nga défarat sa bop mel ni nga melon nek nek bi nga fatte lepp nga xamne jaar jaaré aduna way tamit man ko jarluma yenni ligi man nan la koy waxe sama yaay sa yaay ni ma jakkalu sama yaay di ko wax kriyale clara dimbali ma ñu tem fu nga waxtaan ak mom sa yaay amul benn problème ndax ku nekk xamne digënté yaay ak dom nu mel sa yaay dina am lu ko metti ci adina mais su waxe ak yow dina comprendre que ni nat aduna la amul ben problème man sa yaay sama xarit la dina waxtaan ak mom déjà sama nouvelle la kala koy waxe ban la sama damel daf may tak dimanche